ginnaaw ba ñu leen nuyoo tey ñu fas yéene wax ci benn vidéo bu ñu gis muy circuler ci réseaux sociaux yi te muy image bu ñaaw te la ca gën a yéeme mooy ñu ciy tudd turu Serigne Saliou. li tax nag ñun ñu ciy wax ñaari mbir la ba ci njëkk mooy turu Serigne Saliou bi ñu ci dégg te amuñu ku dul Serigne Saliou ba ca topp mooy turu fondation ànd jëfal Serigne Saliou ba ñu ciy dégg te taxewuñu ci laalewuñu ci kon bu ko defee dañuy ànd seetaanandoo vidéo bi ñu dellusiwaat ci jàngaade. ñoo ko gisandoo lii ay caaxaan képp la kii lu mu sol kenn mënu koo justifier wala boog dara mënu koo justifier ba mu jëm laale dara ak ci sëriñ bi te sax waxuma col gi waaye may laaj rek kañ la lislaam may jigéen pouvoiru toog ci kaw góor sëgg ci suuf mu teg ko ay tànkam fii daray dina nekk fii waxuma la nag jëmmi Serigne Saliou ji te sax sëriñ bi daa nekkul ci lii moom Serigne Saliou ku ko xam ca jàng ak jàngale nga ko xam doy na rek ñu ni moom mooy benn doomu aadama bi nga xam ne yar na lu toll ci fukki junniy doomu aadama yu defaru kon nag jot na ñu xam ne Serigne Saliou du fowukaay ba ku jug def lu la neex ci turam sëriñ bi fowul foluwul bu dee nag lu jëm ci fondation bii na leer fondation ànd jëfal Serigne Saliou taqewul laalewul ci jëf ju ñaaw ji te bon te sax ñoom seen yitte yépp mooy liggéey ngir jëmmi Serigne Saliou liggéeyal Serigne Saliou ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou mi ko fi nekkal kon fépp foo xamante ni ay caaxaan ak yëf yu doyee di yii jëm ci sëriñ bi dafay am ñoom duñ si ànd duñ ci taqe duñ ci laale kon seen tur bi ñu ciy tudd du ca dara li ñëpp war a xam mooy jëmmi Serigne Saliou ak dayoo bu mu am ñaaw na torop image yi di circuler ci turam rawatina tolluka gii nga xamante ni am na fa amul dara lu mu nuru boo dee xool sax ay jaamukati xërëm la ñu nuru jot na nag képp ku defati loo nga xamante ni dafay gàkkal deru sëriñ bi ñu dal ci kawam donte ko mënuñu koo gàkkal waaye it teraangay àdduna bët la ñu wax kon li ñuy gis te mu ko mbubboo ci turu sëriñ bi nay rafet te nañu koy rafetal kon ñu bàyyi ci xel. ABS fondation ànd jëfal Serigne Saliou zone Touba.